mbor mu ngay nelaw Fall waaw lu xew yaa ngi nii may nelaw de maa ngi lii de foog naa si lambu yi laa nekkoon de xanaa ci calendrier bi la calendrier lambu yi laa nekkoon de jot naa ci benn de Sandi Koli mu ngoog yow doo ko xamee ni Sandi Koli de laa newoon waaye yow kay saa yow mooy loolu Sandi Koli ñooy tegg si de ñoo tëgg si de du 20 ba le 23 février du 20 au 23 février 2025 bii ñu ne Miss Ba laata lañ tegati na Miss Ba birig lañ teg birig 1 million kon sama bote neexut 1000 francs laa gis 1000 lan million 1 million laa la waxuma la 1000 francs 1 million lu xew bu xam ñu ne 1 million nu mu koy xaajaloo ñetti fan raw gadu poids léger poids lourd raw gadu yi ñaata lañ teg raw gadu yoo teg nañ 100 000 francs mooy ñaar fukki junni mu ngo raw poids léger ñu ne poids léger ñu teg 300 000 mooy juróom benn fukki junni billaahi léegi ban moo koy jeexal xanaa poids lourd yi poids lourd ñu ne ñaata lañ ko teg 600 000 francs téeméeri junni ak ñaar fukk billaahi loolu lañ teg de ñi métti nañ affaire animation ba di nga fa am mbayang lum bu mbin farba waaw xam nga ak ku koy teg xam naa la waaye affaire animation waroo di dàcce ku tëgg Babou Sène moo koy tëgg bii Babou Sène ak mbayang diyo boobu fii ci ñoom baatum fii ci Sandi Koli on se donne rendez-vous à Sandi Koli kese kon gars yi na ngeen préparé maa ngay dem de ala bu ma naan naana ku ano ma naan maa ngay dem de waaw fa am sonn naa de lii du sama feere xanaa ci baaxuñ yow daw nga de torop lii daa dam waaye nu muy def moto bi nag jot nañu jotal la moto wallaahi gars yi war nañ ma wutal bu bees nag saa waay xam nga lu may indi fii groupe Taaboy mooy groupe Taaboy xamoo Taaboy mooy groupe Ngune waaw salsalaatoo fal ba dem na ko mën a nga ci laan ñu dem fa nga xam ne mooy Ngeeko waaw Ngeeko ca yoonu Dakar le 25 janvier lañu woo ñaar fukk fan ak juróom ci weeru janvier 2027 billaahi lañu woote de ñu ne lan lañ teg ni mis nañ mis total ñu teg juróomi nag ak 80 000 francs 80 000 billaahi léegi poids lourd ya ñu teg ñetti benn bés la nag ñaari catégorie ci benn bés waaw mosoo gis loolu balance moo koy ate xanaa amul balance de amul balance mukk subhanallah dama gisoon fii ci balance subhanallah balance amu fa ku mun a ngemu kese poids bu mu la neex nga bëri yaa xam léegi ñu ne poids lourd tegal leen ñetti nag ak xaalis poids léger ñaari nag ak xaalis animation mbayam duub fi mbir far bu ma fecculoo jotagul Babou Sène man est-ce que dooma tiyel ni toogal la xam nga lan laa bëgg a xam ni madame Rokhaya Ndiaye bi mooy fan yi mooy marraine bi yow xam nga madame Rokhaya Ndiaye mooy marraine ba moom lay tuddee lambu ji booy suñu waaja fu ngoo koy borom sama verre yi yow gisoo ko sax waaw yaa ngi nii waay wax nga dégg ñu ne entrée 200 000 wàññil ay xanaa naano goo lewal bi man naanaguma lewal de fii laa doon xool léegi nii 2000 lañ wax maa ngi nii di def léegi maa ngi lay tegali ataaya dégg nga waaw dawal waay 2000 lañ wax 2000 lañ wax waa ji waay allo waaw yegsi naa nii ziar dégg naa la de billaahi yaa ngi si jàmm yegsi naa nii ci journal lambu rek waaye yow Momo de moomay woo ni may waaj Italie de laa doon jëm nii Italie waaye dama ko mujj a foog mu nii Momo moo la woo billaahi Momo woo léegi le village wa Momo woo nee na daa am lambu ca Toubacouta la am lamb du 30 au 1er février fanweeri fan ak benn ak ci février fanweeri fan ci janvier ak benn fii ci février billaahi léegi ñu ne Miss ñaata niñ ko départagé Miss Ba de raw gadu yoo teg nañ 75 000 fukki junni ak juróom billaahi léger yoo ñu teg 250 000 juróom fukki junni billaahi lu poids lourd ñu teg 600 000 téeméeri junni ak ñaar duma def léegi sax dogal nag yow itam da nga gaaw téeméeri junni ak ñaar fukk lañ teg ci poids lourd loolu lañ fa léegi animation yow chaque jour ma wax la lii animation looy dox di naan ma animation xamoo ko mbayam c'est la